بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي ثبت جناني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu nuyoo ak a ziyaar mbokki jullit ak mbokki taalibe yépp dañuy ñaanal suñu yaakaar teeg ëllëg xalifatul aam cheikh Muhammadul Muntaqa Mbakke mi nga xam ni moo toog jotaay Cheikhul Xadim doon Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbàkke Bàlla ba li mu naal yépp ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim mu am ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom fu mu gëstoo gis ñu fu ñu gëstoo gis ko noonu nit lañuy ñaanalee sëriñ Amdi Moustapha ibnu sëriñ Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér moom it ba li mu naal yépp ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim mu am ci lu kawe njortam noonu nit lañuy ñaanalee suñu yaakaar teeg ëllëg sëriñ Xamsatu Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéene yépp liggéeyal ko Cheikhul Xadim ci xasida yi mu am ci lu kawe njortam te ñu ànd kook moom noonu nit lañuy nuyoo njabootu Cheikhul Xadim gépp bàyyiwuñ kenn njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak njabootu képp koo xam ne Cheikhul Xadim moo la defar di am mbégte lool di jàkkarloo waat ak soppe yépp ci jotaay bii di laabire jàngkat bi ñu ngi leen di balu xaq bu baax nag macha allah ci aydal fitre bi ñu jóge di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor te fulul ñu ko jéggal ñu suñu rëcc rëcc yépp te it defal ñu fanu gudd loolu ànd ak wér ñu yàgg ko woor te mu nangul ñu ko ñu ngi ziar mbokki taalibe yépp rawatina nag sama mbokki jànkatu xasida yi di am mbégte lool jàkkaarloog yéen tey nag ci seen ñeenteelu jotaay nga xam ni du ñu jóg ci di leen sant ci ni ngeen toppee jotaay bi saa su ne safoo jotaay bi di fësal seen mbégte saa su ne ci jotaay bi tey nag seen jotaay bi dafa ñëwaat ngir indil leen lu bees tàq macha allah nga xam ni ci ñaari xaaj lañ fas yéenee amal jotaay bi xaaj bi ci njëkk ñi ngi war a ñëw ci li ñuy wax ci nasaraan appareil phonatoire maanaam jumtukaay yi nga xam ni mi ngi ci doomu aadama bi di ay organe di ay cër yi may jàngkat bi mu mën a ñoŋal li muy jàng ñaareelu xaaj bi incha allahu rabbi ñu ngi fas yéene waxtaanee nan la jàngkat bi mën a def ba moom baatam loolu nag fas yéeneñ cee dalal suñu xarit suñu soppe macha allah suñu jàngkat di jëmm joo xam ni jëmm ju tedd joo xam ni macha allah dañ koo bëgg lool ndax makaarimal axlaaq yi nekk ci moom macha allah
ndax dayoo gi mu jox xasida yi dayoo gi mu jox zikrullah di kalimatul xaq macha allah di jëm joo xam ne ñoo bokkandoo nekkandoo fii ci kër gi Mouride 24 mu fiy doxal jotaay bu am solo bu ñuy wax leeral zikrullah nga xam ne jàmbaar la lool ci xasida yi macha allah waaye itam jàmbaar la lool ci zikrullah ñu koy wax sëriñ Modou Fall zikrullah moom lañ fas yéene ànd ak jotaay bi insha allahu rabbi xanaa kon dañuy jox rek sëñ Modou mu nuyu mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yeeg soppe yëpp rek ñu soog a wéyal jotaay bi sëñ Modou asalaamaaleykum ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Abdul Ahad aouzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ahmad alxadim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaqiinu qalbi wa fasaxatu lisaan wa an ulaazima alkitaaba wa lisaan wal takfini sharra famin wa ayni wa kulli man qasadani bil xayni bi barakati cheikh ahmadou bamba xaadimu rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñi ngi ziyaare mboolem jullit yépp di ziyaare mboolem àddina di ziyaare mboolem mbokk taalibe yi fépp fu ñu nekk kenn ku ci nekk ñi ngi lay jox sa wàccuwaay bi la sunu borom jox di amal mbégte lool nag ci jotaay bii tey ñu teewe ndax ni ñu ko waxee rek ni ko Cheikh Abdou Ahad waxee ñun ñu bokk fii ci daara ji nga xam ne mooy Mouride 24 nga xam ne ñun ñëpp maase nañ xam ni lenn rek lañ ko mën a duppee mooy daara ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne ay borom pas-pas amee nañ ko fii ci daara ji kon nag loolu moom buñ ko amee dañ ciy santaat Sëñ Tuubaa bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi amiin di ko ñaanal mboolem loo xam ne bëgg na ko wala naal woo xam ne yëkkati na ko rek am na ko yéene fesal ko mu defee kook sagoom te defee ko nu kaweek njort noo xam ne mboolem ñi weesu yëpp danañ xam ni kat kii lépp lu ñu yéene woon moom mii andi na ko fu kaweek njort te loolu rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax di ko ñaanal it mu yàgg fi lool ñu ànd kook moom wax dëgg yàlla kàddu gi moom du mën a gudd sax waaye da di mbégte goo xam ne tey jii moom dañ ko am lool ndax sunu jëwriñ ji ndax moom wax dëgg yàlla lépp lu mu wax ci jikko yu rafet rek ci moom la nekk wax dëgg yàlla moom ak baax ak yaatu ci moom lañ ko gisee macha allah kon dañ koy ñaanal moom it sunu borom taxawu ko bu baax a baax a baax ba xasida yi nga xam ne ci lay yëngu ndax ku ne xam na ni lii ñuy waxtaanee dafa am solo lool muy émission bi di laabire jàngkat yi ndax dañuy wax ni gannaaw bi ñu ko tàmbalee sunu bopp wax dëgg yàlla mbooleem ndaw yi war nañ amaat mbégte ak xol mu dal ak xol mu sedd ngir mën a taataan lii ndax wax dëgg yàlla fi ñu toll ci jamono gis nañ barke bi xasida yam xam naa bu ñu jógee ba ci biir waxtaan bi dinañ ci gën a agsi kon Cheikh Abdou Ahad dañ lay ñaanal rek sunu borom gën a guddal fan yi wéral cër yi defal la tawféex ci xasaat Sëñ Tuubaa yi lu kaweek njort ak mboolem jànkat xasida yëpp kon xam naa ne dañ lay delluwaat kàddu gi rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Modou Fall zikrullah macha allah ni ma ko waxee sànq mbokki taalibe moom dafa di sama jàngkat macha allah ndax xam naa ni bu ñu demee ba ci kanam di ngeen gën a bàyyi xel li ma wax macha allah ndax da koy jàngee ci anam wi nga xam ni moom la ko sëriñ bi bëggee ndax ni may faral di wax njàng mën naa neex lool te du wér waaye moom macha allah yal na ko suñu borom musu ci cat maanaam njàng mi muy jàng dafa wér macha allah itam dafa neex lool macha allah kon sëñ Modou ñu ngi sant bu baax ci kàddu yi te it di leen wax ni lépp loo leen wax ci suñu jëmm yii ci yéen la nekk rek macha allah te li nga wax ci Mouride 24 itam dafa am solo lool daara la daanaka ñu fi nekk ñëpp benn lañu daanaka jotaayu kenn émission wu kenn mooy émission wu ñëpp te noonu la ñuy doxee yemalewuñ ko it ci ay kàddu kese déedéet kon ñu ngi ziar waa Mouride 24 yëpp waaw di ko ziaree ci Serigne Baye Ndiaga Guèye mi borom kër gi di ci toftal Serigne Koso Sey mi chef du personnel ak képp rek ku fi nekk ci kër gi duñ fàtte it technicien caméraman yi di ci tudd rek sëñ Mouhamadou Lamine Cissé macha allah kon sëñ Modou ci xaaj bu njëkk bi dañ fas yéene waxtaanee lu ñuy wax appareil phonatoire
ndax baat bi nga xam ni moom la jàngkat bi di jëfandikoo sëñ Modou moo mujj dafa nekk jumtukaay boo xam ni dafa am lu bari lu ko wër appareil la boo xam ni daanaka mooy dimbali jàngkat bi tey ci lañ fas yéenee waxtaanee ak mbokki taalibe yi appareil phonatoire nag ku ko tudd di nga wax phonation muy jumtukaay yi nga xam ni moom mooy tax ba son bi jàngkat bi soxla génn ko ni mu ko bëgg génnee mu mën a ñëw ci ni mu ko bëggee nga xam ni dafa dajale lu bari fi ñu koy njëkk tàmbalee muy abdomen muy biir amaana sëñ Modou ñu war a dañ yaakaar ni biir daanaka maanaam dafa nekk organe boo xam ni daanaka ma tooñ sama mbokki ñangee ni maanaam lekk rek nga ciy jublu amaana ci jàngkat bi la ëppee solo ndax sëñ Modou ñu bëri xëy na umpaleen nañ ni jëmmi samp biir a koy def waaye du baat a koy def ndax doole gi ngay yittewoo ngir samp bu jàkk samp nag xam naa dinañ ci ñëw ci jotaay yu bari du ñëpp ko war a def maanaam jël samp du ñëpp ko war a def dëgg la am na xeetu baat yoo xam ni fu ñu xaj rek la ñuy dugg waaw waaye jël samp nga xam dafa metti du ñëpp ko war a def waaye jël gi lu muy metti boo xamee ni ngay jëfandikoo biir bi muy abdomen bi rek day yomb lool moo tax saa su ne ma daan soñña naan jàngkat yi war nañu fexe di tàggat seen yaram bu jafee ci ñoom ndax ñàkk jot ñu fexe di dox lu sori ngir maanaam seen yaram di attan njàng mi loolu daf ci am solo lool nga xam ni tey sëñ Modou abdomen boobu daanaka moo fa la kàttanu jàngkat bi di dëxuñu nga xam ni tey bu bëggee ci njàngum kaw fexe cee doom jàmbaar na fexe liggéey abdomen boobu bu baax a baax waaw xam naa ni tey partie rek la ñuy jël waaye émission yi di ñëw dañ koy jël xaaj par xaaj nga xam ne benn bu ci ne day mat tem waaw bi ci topp sëñ Modou mooy thorax mooy dënn bi nga xam ni tey dafa am solo lool ci jàngkat bi nga xam ni tey dafa bokk ci moom it organe bi nga xam ni dafay dimbali jàngkat bi lool rawatina ki nga xam ni baatam dafa xëdd moom da koy dimbali bu daaj bi demee ba suufe nga xam ni moom it lu am solo la nga xam ni lu jara sàmm la nga xam ni tey organes yi may tudd li tax ma ci bàyyi loo xel jàngkat yi tey jii bu fekkee ni yow abdomen bi ma tudd sànq da nga bëgg mu jariñ la te nga am ay reflux gastrique maanaam ngay faral di am ay mettu biir wala di faral di am yenn tawati yu mel ne ay hémorroïdes ak yooyu maanaam day jafe ci yow nga am biir bu dëgër day jafe lool kon jàngkat kenn waru koo gën a sàmm santeem bu fekkee tamit dënn bi ma tudd muy thorax bi da nga nekk koo xam ni da nga am maladie respiratoire muy asthme wala ay bronchite ak yu mel ni ñoom maanaam dalay jafe dëgg la ndax njàng mi sëñ Modou li ci ëpp solo mooy nooyi beeg nokki gi xam naa dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo insha allahu rabbi nga xam ni nooy ak nokki benn thème lay doon insha allahu rabbi waaye tey dañ ciy junju lu mënul ñàkk ndax tey li tax son bi di mën a génn sa sëñ Modou daanaka dafa aju ci nooyi beeg nokki gi bu amul rek daanaka jàngkat bi day jafe ngir mu jàng kon ñu xam ni kon dënn bi am na solo ñu xam ni kon képp koo xam ne da nga am jafe-jafe yooyu ci tawat yooyu muy asthme wala bronchite na nga ci jóg saafara ko te xam ni fekk yaa ngi am jafe-jafe ci tawat yooyu sa jàng day jafe maanaam bu ko jiiñ sa baat waaw jafe-jafe bi foofu la tàmbalee ba noppi waaw kon nga xam ni kon sëñ Modou njàng moom wér la laaj wér la laaj ba noppi waaw kon ñaan na suñu borom defal jàngkat yëpp wér ba ñu ko mën di yëkkatee ñu ñoŋ ñoo xam ne dinañ ci àndandoo ñu ñëpp am ngërëma sëñ Tuubaa waaw bi ci topp sëñ Modou dafa aju ci wàllu gorge bi muy put bi nga xam ni dafa boole yu bari moom it bi ma ciy tudd mooy pharynx bi nasaraan pharynx la koy wax te nga xam ni daanaka ñaari organes yu jegewoo la larynx ak pharynx waaye li leen di wuutalee mooy larynx bi fa la corde vocale ya nekk te pharynx bi moom day yombal
doomu aadama yi lekkam di yombal waxam ni muy articuler baat yi pharynx bi moo ko koy may mook larynx bi daanaka ñoo dend soreyantoo wuñu ci put gi lañ nekk waaye bi ci ëpp solo mooy larynx bi nga xam ni mooy dëkkuwaayu ñaari cordes vocales yi doon naa ko wax ci émission yu bari sëñ Modou jànkat yu bari amaana boo leen laajoon ci ay jamono ñaata corde vocale nga yor duñ la ko wax amaana nag dinañ am ñoo xam ni dinañ la wax ni loolu amul solo njàng mi rek moo am solo loolu it dëgg la waaye nag xamaale ko da ciy gën a baax da ciy gën a baax ndax fa laa waroon tàmbalee sax dama yàgg di ko wax ne lii ñuy wax saayir la waaye njàngum yëkkati xasida baatin moo ci ëpp sëriñ bi moo ko téel boppam day neex ba yowmal xasiri maanaam lii may wax su ma ko waxee du day tax du tax mu day neex su ma ko waxul it day neex waaye dafa di boo ci boolee xam-xamu saayir bi day gën a ñoŋal mbir yi ndax gis nañ jànkat yu bari dañuy dem ba benn jamono ci seenu carrière am ay jafe-jafe baat ñenn ñi dañ la koy wax ñenn ñi dañuy am kersa ngir wax la ko waaw kon yaakaar naa ni lu am solo la sëñ Modou nga xam ni larynx boobu ma tudd fa la ñaari cordes vocales yi nekk te cordes vocales yooyu li leen di doxal mooy nooy ak nokki ndax nooyi gi ngay def sa dënn mu jëm ci larynx bi moo koy jottali ñaari cordes vocales yi son bi génn nga xam ne ay vibration la cordes yi lu muy gën a yëngu daanaka na nga bëggee mu gën a ñoŋ nga xam ni tey bu fekkee ni yow baat bu xëdd nga yor say cordes vocales buum yooyu nga xam ne mën nañ ko tuddee pili vocaux day xaw a dijju tuuti ndax borom baat bu xëdd bi ak borom baat bu diggu dóomu bi borom baat bu seññ bi nduroowuñu ay cordes vocales saa su ne borom baat bu xëdd bi mooy gën a dijjilee ay cordes vocales moom ay vibration am day yéex yëngu-yëngu bi day yéex moo tax baat bi bindoo noonu muy xëdd ki nga xam dafa yor baat bu diggu dóomu moom corde yi day diggu dóomu nga xam ne day jekku xëdd gi jekku seññ gi ki nga xam ne nag daanaka moom borom baat bu seññ la sama classe gi daanaka seeni corde day sew lool ñooñu nag ñoo ëpp risque ci ay corde daanaka yu endommagé wu li ñu naan disponible ay corde vocale yu yàqu yal nañ suñu borom musal ñu sa jànkat yépp waaw kon nga xam ni am na solo ci biir nag baat yooyu ma tudd sëñ Modou am na yeneen xeetu baat yu nekk ca biir nga xam ni waajal nañ émission boo xam ne xeetu baat yi rek lañ ciy waxtaanee incha allahu rabbi nga xam dañ koy topp rek nga xam ne sëñ Modou fi ñu tàmbalee mooy wax li waral émission bi jotaay bi ci topp jukki nañ tuuti ci njàngum yëkkati xasida ci cosaan ci mag ñi ñëw nañu ci itam ci jotaay bi ci topp ci dayoo njàngum yëkkati xasida nga xam ni tey la ñuy soog a dugg ci thème yi daanaka nga xam ni mbokk taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaan ñu topp jotaay yi ndax jotaay bu ci nekk dina am thème boo xam ne du bokk ak bi weesu te bu ci nekk dinañ am lu bari luñ ci jàng insha allahu rabbi waaw kon nga xam ni boo ñëwee ci put gi sëñ Modou ñett yooyu nga ciy am na yeneen nag am na ay glotte am na luette waaye yooyu daanaka day xaw a jafe loolu leeral ci ki nga xam ne mi ngi ñuy déglu nga xam ni tey wax naa émission bi ndaw ñi moo ko tax a jóg ndaw ñi képp moo ko tax a jóg ñi nga xam ñi ngi soog a tàmbalee jàng xamuñu fu ñuy jaar loolu ñoom ñoo tax a jóg jotaay bii waaw nga xam ni tey am na itam lu am solo ci appareil phonatoire boobu te ne ci put gi waaw muy pomme d'Adam bi nga xam ni muy bul bi nekk ci putu góor yàlla yi nga xam ni tey ñu bëri xamuñ ni daanaka boo ñëwee ci làkku grec nga xam ni thyreus la koy wax nga xam ni mooy bouclier ci nasaraan nga xam ni tey pomme d'Adam boobu nekk ci boli gi daanaka day sàmm corde vocale yi day protéger sa corde vocale ba daanaka dara du ko mën a gàllankoor waaw kon nga xam ni boo ñëwee ci put bi maanaam organes yooyu ñoo ci nekk nga ñëw nag ci jëmmi bopp bi fa la ñuy jeexalee jotaay bi njëkk bi thème bu njëkk bi sëñ Modou nga xam ni dafa dajale yoo xam ni sëñ Modou ñoom it noonu lañ amee solo
liñ ciy njëkk wax mooy muy bakken bi nga xam ni daanaka cavité nasale la bakken bi boo ko jëlee ñaari pax la am pax yooyu it lu am solo la sëñ Modou nga xam ne tey jàngkat boo sojee rek sa baat day soppeeku. dëgg la boo sojee tey mu leer ni soj nga ku la déglu dina xam ni baat bii timbre ba mu amoon soppeeku na te ñaari fosse nasale yooyu ñaari pax yi moo la ciy dimbali kon it jàngkat yi bañ a xeeb soj te xam ni di nga ci gis koo xam ni bu sojee da koy wéyale ba mu wér rek waaye du góorgóorlu ci faj ko te loolu it day gàllankoor sëñ Modou. dëgg la ndax soj bu yàgg it mën na la jural yeneen yoo xam ni day doy waar waaw kon bi ci topp muy cavité buccale muy gémmiñ gi nga xam ni làmmiñ bi daf ci am solo ndax amaana moom ku amul làmmiñ muy pointe bi di dóo bi muy catu làmmiñ bi dafa am solo ci njàng mi suufu làmmiñ bi itam daf ci am solo làmmiñ bu ndaw ba ca biir itam daf ci am solo lool nga xam ni daanaka bëri na ci li muy dooleel corde vocale yi waaw bëñ yi itam muy appareil dentaire bi dafa am solo lool ci jàngkat bi sëñ Modou ak itam les joues muy lex yi moom it da lay dimbali ci contracté bi nga bëgg contracté araf yi maanaam boo bëggee tudd araf yi rawatina consonnes yi da la ci dimbali lool muy yenn xeetu araf yi comme xaaf yi yooyu da la ciy dimbali keef yi yooyu da la ciy dimbali waaw kon nga xam ni sëñ Modou bu ñu ko doon tënk daanaka nii lañ koy tënkee lii lañ naan appareil phonatoire muy yombal phonation bi di son yi nga xam ni tey baat moo mujj kon nga xam ni yow tey li ngay li déglukat bi di déglu daanaka moo mujj mooy vibration yi nga xam ni moom la corde yi vibré yëngu-yëngu yi corde yi yëngu ba son bi génn te loolu moo mujj waaye mi ngi déparé ci abdomen bi di biir bi déparé ñëw ci dënn bi ba ci poumon yi waaw daanaka pompe bi ñuy pompe deret bi dafa am solo lool jeexit gi muy def ci baat bi nga xam ne bu ñëwee ci put gi tudd naa pharynx bi nga xam ne mooy yombal articulation yi mooy yombal njàng mi ci na nga ko bëgg a tuddee na njàngit boo déggee ñu ni la njàng mu neex dafa am bëri lu mu dajale njàng mu neex amaana du baat bu neex kese kaddu itam daf ci am solo kaddu googu nag dara du la ko may loolu tudd xaraf rek moo lay dimbale ci kaddu gi ku la gën a mën a tudd xaraf gën la doon jàmbaar ci maxaarijul xuruuf moo lay gën a am kaddu kon bu jaaree ci dënn bi ñëw ci put gi rawatina pharynx bi ak larynx bi nga xam ni fa la ñaari corde vocale yi nekk ñëw ba ci paxi bakken yi ba ci gémmiñ beeg muy làmmiñ bi di làmmiñ bu ndaw ba ca biir di bëñ yi ba ci lex yi lenn lu ci nekk ba ci nopp yi ci appareil bi la bokk ndax leeraloon naa ko ci tuuti bi ma amoon ak sëñ Fallou Ba daara ma ñëwoon nooree nii Université Cheikh Anta Diop nopp yi ñu bëri dañuy gis jàngkat yi di fàtt seen nopp te amaan duñ xam lu ko waral te boo fàttee nopp ndeyjoor bi la muy jariñ ak nopp càmmoñ bi bokkuñu maanaam boo fàttee nopp càmmoñ bi dafa am lu ñuy wax écho spontané maanaam yow da ngay dégg yow li ngay jàng sa jëmmi bopp yow maanaam da ngay wéet ca biir njàng ma pour nga dégg ka nga dendal sax day jafe nga xam ni tey boo fàttee nopp ndeyjoor bi da lay dimbali tey ba daanaka li ngay jàng da nga koy mën a natt kon nga xam ni ñaari nopp yi fatt ko bokkuñu la muy jariñ kon nga xam ni sëñ Modou lii mooy appareil phonatoire nga xam ni jumtukaay yu bari la dajale yuy mën a tax jàngkat bi mu mën a jàng lu ñoŋ njàng lu tegu loo xam ni amaana ku ko dégg dina mën a xam ni lii njàng mi neex na wér na kon ñu xam ni kon jàngkat bi dafa war sàmm baatam
sàmm organes yi nga xam ni mi ngi yombal njàng mi waaw ni ma leen tuddee sànq du dale ci biir bi ba ci gémmiñ gi yaakaar naa ni tudd naa mboolem organe bi participer ci loolu léegi nag jàngkat bi war na fexe di sàmm organes yooyu yëpp di ci góorgóorlu ba li muy jàng di gën a ñoŋ xam naa bu ñu gën a xuus dinañ ci gën a yaatal incha allah sëñ Modou léegi xanaa ñu jox la kàddu gi nga bu fekkee dafa am loo ciy dolli ci jukki gi ñuy jukki appareil boobu nga xam ne mooy dimbale jàngkat bi ngir loolee mën a ñoŋ bu fekkee dafa am loo ciy teg rek sëñ Modou. waaw moom sëñ Abdou Lahad ñu ngi santaat bu baax daanaka ni nga ko waxee moom leer na nañ ndax ku xam nit moom te yàgg a jàng di nga xam ne li ngay wax tegee na ci xam-xam ndax wax dëgg yàlla moom li ngay wax muy jëmee ci tàmbalee ci biir àgg ci dënn ba wax sax wàllu yuux ndax bu dee ñun ñi nga xam ne sunu kàddu yàlla daa dogal mu doon ñi nga xam ne dañoo senj nga xam ne yuuxu dañ koy mën xëy na maanaam dinañ xam li ngay wax ndax boo lekkee ba regg sax wala nga lekk jaxase loo xam ne jaarul yoon ba amoo wér-gu-yaram di nga sentir ni boobaa la nga doon def doo ko mën waaw ndax kon da ngay gis ni kon nit ku ne war na sàmm boppam waaye jàngkat bi daa war a sàmm boppam ndax wàllu biir dënn yooyu yëpp dafa war a doon loo xam lu set la doog a ñëw nag ci kaw ndax boo seetloo sax boo dee boo amee natt comme li nga wax ni am ay wàllu hémorroïde wala nga am xeetu yooyu noonu gastrine ak yooyu maanaam da ngay seetlu ni bu fekkee da ngay ay géex da lay dikkal loo lekk du gaaw a rees wala yooyu maanaam automatiquement xeet loolu noonu di génnaal mel ni salte du gar sa baat boo jàngee tuuti boo meetu sa baat dana gaaw a dee moom la nasaraan naan reflux gastro-œsophagien mi ngi noonu waaw léegi nag yooyu nag dafa nekk loo xam ne lu am solo loo xam ne mbooleem jàngkat yi war nañ ko xam ndax man loolu dund naa ko ay yoon macha allah xam ne lii kat maanaam baaxu ci man ba damay faral di wax sax ne su may jàng du ma lekk bu fekkee comme koor gi ni mu daan demee lu mel ni leetu xadir ba ma ndogoo daanaka bu ñu waree jàng guddi gi damay fexe ba muñ ko ba xëdd laay doog a lekkaat ndax li ko waral mooy maanaam jéem rek yu mel ni yoo du ma dalaat ba nga xam ne biir bi day mën a féex ba nga te boobaa ci ngay gën a mën a jàkku li ngay def kon daal loolu ci gàttal moom maam ni nga ko waxee am na solo lool xanaa dañ ci soññiwaat suñu bopp rek soñ ci mboolem kuy jànkat ñoo xam ne daal li jiitu ci doon jànkat ngir bëgg sàmm sa baat bokk na ci daal fexe ba yaram bi di woyof comme ni nga ko waxee mboolem liy tawat yi maanaam loo ci yëg rek nga fexe farlu ci farlu goo xam ne maanaam di nga fexe gaaw cee mucc ndax moo lay dimbali waaw loolu nag boo ko defut booy jàng di jàng dina am bis dina la féete foo xam ne daal moom doo ko bëggee noonu gàllankoor yi moom dana la bett lool kon maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la daal xanaa kon dañuy gàttal foofu rek ngir bu ko defee ci deuxième kii bi bu ñu ci ñëwee rek ñu gën a mën a xuus ci lu mel noonu daal incha allah jërëjëf sëñ Modou kàddu yi am na solo lool te matale na macha allah kon sama mbokki jàngkat yi rawatina ndaw ñi na du ma jug ci fàttali ni jotaay bii ndaw ñi moo ko tax a jóg waaw kon nañ bàyyi xel bu baax ci kàddu sëñ Modou Fall yi nga xam ni képp koo xam ne rek dégg na ko te jëfe ko diñ ci gis njariñ kon ñu xamee si ne jàngkat warul wéyaale ak ay tawat gu mu yëg ci yaramam moo xam ci biiram la moo xam ci dënnam la wala ci putam war na cee teel a jóg ngir saafara ko ba ci ñi nga xam ne amaana dañu am sinusite nga xam ne seen fosse nasale yi seen paxi bakken yi lay gën a lëjal ba jëm ci put gi nañ ci teel a jóg lu ko mooy seen njàng du mën a ñoŋ du mën a ñoŋ kon jàngkat yi dañ gën a bàyyi xel loolu gën a bàyyi xel li ñuy lekk gën a bàyyi xel li ñuy naan gën a bàyyi xel seen tàggat yaram gën a bàyyi xel itam maanaam nañuy jàngee ndax nee naa sëñ Modou ba ci ñàngin wi sax dañ ci war a bàyyi xel ndax tey jii ku la fekkoon ngay dallu mu ñëw rek dóor la dóor yu metti amaana di nga jugee noo xam ne du la gënal corde vocale itam noonu la mel ay corde da nga koy tàmbali fu suufee di ko yee ba mu tàng ndax dinañ ci ñëw bis bu ñu ñëwee ci jotaayu corde vocale yi daanaka boo jàngagul forme arché bi lay am day lunk looy gën a jàng muy gën a tàlli day ba dem ba teng ba mel ni élastique su ko defee nag bu fekkee da nga ñëw rek agressé ko bu yàggee mën na la indil ay gàllankoor kon loolu na ci jàngkat yi bàyyi xel waaw te xam ni incha allahu rabbi
jotaay yii di ñëw dinañ ko jël insha allahu rabbi thème par thème nga xam ni poñ bu ci nekk dinañ ko jël leeral ko ba mu leer insha allahu rabbi kon sëñ Modou dañ lay bàyyi ak soppe yi rek nga béggal leen ci benn xasida insha allah ñu mën a jàll ci ñaareelu xaaju waxtaan wi insha allah ak borom Tuubaa a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani ar-rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlaana muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa baaraka أبيات تحفظ كل من حفظها من الوباء بفضل الله تعالى وهي 7 فيجب الاعتناء بحفظها لوجه الله تعالى بحق وجهك الكريم يا حفيظ وجه إلى غير عيالي الغليظ بحق وجهك الكريم يا حفيظ وجه إلى غير عيالي الغليظ إلى سوى حزبي وجه الوباء يا من صفاء دائما لي وهبا لوجهك الكريم لا توجها لي ضررا ولي منايا وجها حطت عني عيوبي أمام يا من منايني بأمن جمال يقي قدر ولا إله إلا الله ظلمي مها فأبدا لا أظلم وأبدا يخافني من ظلم فجاني الباقي بأنواع سرور خير سلامي على الله البشير فجاني الباقي بأنواع سرور خير سلامي على الله البشير يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان وكل نافذ على العقود وظالم وعابد الحسود وطارق ذي درق تدليل وكل تلميذ وذي البليل فبدعاء يصف البلايا وبرجاء يوجد الهدايا فبدعاء يصف البلايا وبرجاء يوجد الهدايا. jërëjëf sëñ Modou mbokki taalibe bi bëgg nañ de macha allah ñaa ngi am na solo lool neex na wér na macha allah yal na suñ borom gën a wéral baat bi waaw gën la yokk kàttan gën la yokk xéewal ba lépp loo bëgg ci xaside yi nga am ci lu kawe sa njort kon sëñ Modou dañuy jàll ci ñaareelu xaaju waxtaan wi muy moom sa baat ndax bu ñu déggee macha allah sa kàddu dinañ xam ni sëñ Modou kat góorgóorlu na ba moom baatam léegi nag li ma lay njëkk laaj mooy ndax lu yomb la ndax nit mën na jànkat bi mën na xëy rek moom baatam la mu ca bëgg def mu def ko ci bu weesoo xëy na ñi nga xam ni xëy na ñoom dañoo am may ndax
ndax am na ñoo xam dañoo am may dinañ ci ñëw ci kanam waaye bu weesoo ñooñu ndax jàngkat bi mën naa xëy rek moom baatam sëñ Modou. jërëjëf Cheikh Abdou Ahad ñu ngi ziyaarawaat mbokki taalibe yëpp rek mboolem fu jàngkat xasida nekk rek di fàttaliwaat rek it tamit liggéey bii ñuy def seen télévision Mouride 24 képp ku ci nekk rek nga dugg abonné te bës kolos bi te xam ni it loolu mooy gën a yaatal liggéey bi ba tax lépp luñ ci andi rek ngeen mën koo seetaan waaw sëñ Abdou Ahad laaj boobu moom dafa nekk lu am solo loo xam ne mat na sax ñu waxtaane ko lool fii ñu toll ndax baat moom ni nga ko waxee rek dafa nekk loo xam ne dafa bëri ay mbir ci biir amaana li nga ci tudd mën nañu wax ni mooy keno yi nga xam ne moom lañ ci mën a ràññee waaye li ci ëpp nit ki nu muy gën a doxee rek day gën a xam ndakatekat baatam fii mu toll mën na ko yokk ndax waxtu wu ne rek damay wax ni bu may jël misaal damay jël misaal ci sama bopp ndax nit ki li nga dund du bokk ak loo dundul jàng moom bu fekkee bëgg nga sa baat di avancé moom mënoo ñëw tëb rek tey rek la nga bëgg nga am ko xanaa suñu borom defal la ci may loolu nag suñu borom moom ku ne defal na ko jaglee waaye nag koo xam ne moom day dox di jàng di nga toll foo xam ne bu fekkee borom baat bu seññ nga di nga toll foo xam ne bu nit ñi di jàng sax doo dégg sax sa bopp yow waaye noo ko gën a gëmee di ko gën a fonk di jàng dem bay toll foo xam ne yow di nga dégg sa bopp dem bañ lay dégg ba naan kii kat baatam daa foor kon loolu yëpp maanaam dafay nekk ay étape ak étape waaye nag ngir loolu mën a ñëw fonk sa baat li ci ëpp solo te jàngkat bi war ko am mooy fexe ba doon koo xam ne nag day sellal li ci jiitu balaa ngir loolu mën a ñëw ndax sànq da ngaa wax ju am solo wax ni kat mbir mi moom dafa boole ñaar mooy zahir ak baatin zahir si nag mooy doomu aadama bu nekk ni ko ñëpp borom xam-xam yëpp maa see waxee Sëñ Tuubaa boo demee ci ay téeréem dalay xamal ni kat ne la nangam ak sàngam sexawkat day faj baa mu wax la nangam boo ko jëfandikoo nangam da nga ci wér kon wér gi yaram loolu ci doomu aadama la bokk li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni nit ki war na di fexe ba bokk ci li nga xam ne moom lay dundee mooy ak set googu nag dafa bokk ci ponki ngëm te set googu day dimbali ci nit ci lépp mu am wér-gu-yaram da koy dimbali ci mu mën a dund gu bu dal an-nazaafatu min al-iman an-nazaafatu min al-iman waaye tamit gannaaw loolu it mbiru baatin da cee am mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa jóg ne day def lu baax dafa am lu ko ciy gunge muy sunu borom dafa am yoon wu ca jëm te mooy ak sell la loolu nag li la ciy mën a dimbali mooy taqoo di jàng xasida yi waaye taqoo di wérd wala ngay def lu baax ndax loolu moo lay dimbali baatin maa tamit mu doon ñaar yu am solo yoo xam ne ko nit ki da ko war a boole bu ko boolee nag di dox rek insha allahu taala dina gis ci moom yokkute boo xam ne dana xam ni kat lii kat ba mu ko jàppee ba léegi ndax dama ci mës a waxtaan ak benn nit baatam tolloon foo xam ne moom dafa dem ba nee na dafa jomm ci baat ba mujj gi nee na day bàyyi jàng mën ko déedéet bul bàyyi jàng fexeel ba taqoo alxuraanu xasida rek ndax li tax loolu mooy li nga wax sànq maanaam maarijul xuruf ku koy génnee xamal ni yaa ngi yokk sa kàddu waaw yaa ngi koy yett waaw yaa ngi koy yett bu baax a baax a baax noo gën a demee di nga dem ba di nga mën sa baat li ñu naan dëgër dina dem ba tàmbali dëgëre noo xam ne li ngay wax tey jii di nga xam ne mënoo ko woon wallaahi dëgg la way nag dañ ciy tàggat dañ ciy tàggatu nit ku ne nag li mu war a njëkk a def mooy xam lan mooy baatam ndax sama baat dafa sew sama baat dafa xëdd wala dafa digg doom wala lan la ci doomu aadama bi dafa war a njëkk a xam ban baat la ci am mooy li njëkk bu xamee nag moom baat bii la am mu doog a xool nag baat boobu moom lan lay laaj mu jox ko kon jàng moom ndax comme yeneen question day ñëw te bëgg nañ ci gën a yaatal waaye daal liñ la mën a wax ci gàttal mooy baat moom day gën di yokk di dem kon tollul fenn non dafa mel dafa am ay poche ndax tey ji nit dana ondele loo xam ne di nga ko dégg ne man mënuma ko yow nga jàng
di dem di ko jàngatu suñu borom yombalal la ko mu ñëw. nit tamit dina jàng mën woy lool. mën woy lool neex baat lool. waaye koo xam ne baatam dafa simple li muy mën borom baat bu neex boobu du ko mën. kon yooyu dafa nekk ci loo xam ne daa bëri ay façon kon daal nit ki daal li ci mën fi ma koy tëjee. mooy mu xam ni fonk baatam. ak jéem a sellal ak jéem a xam façon baatam. mooy li jiitu ci moom ngir mu mën a am avancement waaye baat moom tollul fenn. macha allah sëñ Modou kàddu yi de kawe na njort macha allah sëñ Modou sant nañ lool kon su ma déggee bu baax sellal moom dafa mënut a ñàkk moom ci njàngum yëkkati xasida moo jiitu ci liy defar baat. kon loolu na ko ndaw ñi dégg. ndax jotaay bi ndaw ñee ko tax a jóg. du ma jucc di ko fàttali. su ma la déggee itam jànkat bu ne war nga fexe xam sa baat. loolu yaakaar naa ni sëñ Modou lu am solo ngoog. ndax yàgg naa wax nii xeetu baat ñi bokkuñu. mën-mëni baat yi bokkuñu. tey ki nga xam ne baat bu seññ la yor. ba ci baat bu seññ sax dafa am ay xeet. dafa am baat bu seññ boo xam day mën a woy lool. am baat bu seññ boo xam ni daanaka woy yu tàlli rek lay mën. waaw dinañ ci ñëw ci jotaay yu bari incha allahu rabbi nga xam ni tey ki nga xam ni baat bu seññ bu woyu la yor. muy ténor mélodique. moom daanaka du ñëpp nag. waaye ñi ci ëpp ci ñooñu. seen baat du mën a jóg bu baax ca kaw. ñi nga xam ne nag woyu tàlli la ñuy mën. ñooñu di seen baat di gën a jëm kaw. waaw pour rek sof ci li nga jot a wax. nga xam ni incha allahu rabbi du ma ci bëgg dugg loolu ndax thème la. ci biir émission bi. waaye dinañ ci agsi incha allahu rabbi kon sëñ Modou su ma la déggee. nga waxtaan ak ndaw mi ñuy seetaan. kon bëgg baat bu ñoŋ moom sa baat. àndut ak yàkkamti kon. gannaaw sellal bi. ak fegu. maanaam di jàng alquran. ndax dégg naa sëñ Fallou Ba mi nga xam ne moom lañ dalaloon ne jàng alquran ci kaw sax day defar baat. waaw loolu sax maa ngi ci doon waaye ñëw ci kanam. waaw nga xam ni kon ndaw mi war nga bàyyi xel loolu. kon mbir mi tamit àndut ak yàkkamti. kon mënoo xëy rek moom sa baat. sëñ Modou déedéet mënoo xëy rek moom sa baat ni ma ko waxee yoon la. ndax loo gis lu nekk maanaam tàggatu lañ wax tàggatu bu ñu koy wax nag. nekkul loo mën. wolof bu dee ba ne tàggatu rek mooy loo xam ne da nga ciy yar sa bopp. di ci dox ay jéego. ba suñu borom fekk si la ci. mu kawe njort. kon bëgg gi. mooy andi loolu. ndax te bëgg gi sax bu ñu xoolee ndaw yu bari def nañ ko ndax. tey jii di nga gis. ñuy dem ci géej gi wala boo romee ci côté stade bi gis ñuy yuuxu waaye. maanaam ba tey foofu sax dama ci ñëw taxaw tuuti. maanaam ba tey loolu mën nañu wax ni nag duñ wax ne baaxul ndax nit du dem di defari ndax nit ki bëgg gi suñu borom dina ko ci fekk si. waaye nag gënul lu tax gënul mooy. tàggatu dafa am fu mu war a jaare mooy nga nekk ci kuréel li ci jiitu bëgg gi. fu la waxtu répétition dabee xamal ni bàyyil yitte yëpp dem defi ko. te boo ñëwee ci jàng bul tappale. ndax bokk na ci li gën a yàq baat mooy tappale ci jàng. nga xam ne fi ne boo doon jàng ñu daaj ca kaw rek nga daal di rasu li nga naan rasu. kon loolu du mën a defar sa baat. loolu defar baat loolu day tax ba sa baat maanaam du ñeme coono. kon baat dañ koy liggéey bu baax a baax. nit ki bu nekkee ci jàng di dugg ak a génn du mën. du gaaw a mën moom tam. waaye bu fekkee lu ñu teg mu am jom ndax jàngkat day am jomu jàng. mu jàpp ne lii kat dama ko war a mën. suñu borom da ko ciy fekk si. bañ a tappale ci jàng. ba bu juumee sax ñu ne ko ni nga def kat du noonu. bàyyil nga di nga def nee. waaye tamit li tax jàng kuréel bi nga ëpp mucc ngay dem di yuuxu nii rek mooy dafa am ci note bu muy tege. ndax bu fekkee da ngaa dem di yuuxu ci géej rek. da nga romb koo xam ne naan laa. loolu muy wax noonu amaana moom jàpp na ni fi ne moom mën na pare sax baatam mel lu xaw a dee. waaye fekk ni yow li rey baatam moom moo ko def boppam. amul benn mélodie. daa jéggi rek yuuxu. laa loolu amul maanaam fu mu mën a yóbbu nit ki. waaye nag bu fekkee da koo teg. laa ilaha illallah xam nga am na fu mu tegee. bokkut ak laa ilaha illallah. wala nga ñëw rek ne ni naa jaay taaja xam nga loolu génnewul son.
mais bu fekkee nag da ngaa toog ci kuréel tey jii ron bi ñu ko tegee ci ngay topp. loolu nag la ñu tubaab yi di jàngal ci wàllu ay notes nga xam ne. tey jii dañ lay wax ne la guitare sax boo ko teewoon am na note bu mu war a tàmbalee li ñu naan doore mi fa sol la. daanaka sama jàng nag soru ci waaye. sama sopte may na ma dugg ci. YouTube sax di xool exercice vocal. gis ñoom ni ñuy defee mës naa ko wan ay tutànk. ne leen da ngeen di déglu lool ndax jànkat day sot. comme li nga wax dafa. kon mënoo xëy rek aj mënoo ñëw rek kon aj njàng mi. déedéet boo gisee sax ñoom bu ñu lay jàngal seen ñii jàngal yuuxu ci wàllu musicien ñoom. da ngay gis ñu leen di jàngal naan ñuy topp piano naan la nga dem nga yokkaat di yokk ba ci kaw dellu si waat maanaam loolu day tax ngay xam ay note di dem. mais bu fekkee da nga ñëw rek wax dara maanaam du yomb nga jariñu ci. loolu nag maanaam dafa nekk loo xam ne ndaw yi war nañ koo xam. bàyyi ko xel nga xam ne booy jàng. fexe ba daal bul tappale ci jàng. te it ni ko sëriñ boobu waxee wax ni. alxuraanu karim di ko jàng ci kaw. di dégg ba ak xasida. loolu day defar baat ci defarin goo xam ne benn. tawfeex gi ci am mooy. day gaaw a dugg ci sa biir jëmm. te maanaam dënn. li sikarkat yi naan dënn góor dafay riir ndëgam leer a nga ca. maanaam leer googu noonu nekk sa biir da lay dimbali ci booy yuuxu. maanaam nit ñi dañuy jàpp ni ñi léegi dañuy foog ne ñii kii kat baatam wala nanga fekk ne yow loolu da koo gunge goo xam day am doole biir ba. lu mu bëgg a def da koy def te day yomb ci moom. loolu nag ak sell da koy maye jàng alxuraan bi ngay jàng ci kaw day setal kàddu. di neexal xel. ndax day tax ba li ngay jàng sa bu dul dara nga gaaw koo mokkal. waaw kon yooyu noonu dafa nekk loo xam ne. lu mat a bàyyi xel la. jàngkat daal mënoo ñëw rek moom sa bopp moom sa baat waaye nooy gën a demee di gën a tàggatu. di gën a mën loo mënutoon. waaw jërëjëf sëñ Modou am na solo lool. waaw am na solo lool macha allah xanaa rek li ma ciy sof mooy sama mbokki jàngkat yi nga xam ni. daanaka dañuy song géej gi. dem ba dem di ci yuuxu daanaka nañu bàyyi xel lii may waaj a wax. muy brise de mer. daanaka ñëpp xam nañ ni bu jàppee weñ di fer da koy xuural. asamaak nag ay corde vocale yi nga xam ni ay sidit kese la amul yàq. kon ñun ñëpp bàyyi xel ni amaana. duñ ne bon na comme ni nga ko waxee. waaye gënut. gis nga plein air. bi nga xam ne xëy na ëtt bu yaatu la. wala terrasse. moo gën géej gi. ndax amaana effet boobu di am ci brise de mer bi. air pur bi du mën a am. waaw rawatina nag mbokk taalibe yi nga xam ni maanaam ñoo dëkk ci région yi nga xam ni daanaka pollution yi. bariwu ci nga xam boo jëlee Ndakaaru. daanaka oto yu bari yi ak usines yi. bari na bari boo xam ne daanaka dañuy polluer atmosphère bi. nga xam ne loolu day gàllankoor baat. mais loolu ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci région yi. ñi ngi dëkk ci village yi. ñoo ëpp avantage ci côté boobu. ndax li ñuy noyyi air gi ñuy nokki. naan air pur la. nga xam ne tey boo demoon géej sax mënoo ko bañ a def. nga won ginnaaw géej gi moo gën. moo gën nga xam ni tey da nga koy tàmbalee ci njàngin wu suufee. di ko yëkkati nànk ba mu kawe. waaye mënoo tëb rek comme ni ko sëñ Modou waxee sànq. di yooxu boo mu amul mélodie. di yooxu boo xam ne itam da nga ñëw rek ak ko. loolu la muy gaañ sa baat. moo ëpp la ma koy defar. boo ñëwee itam wax na sànq ci kuréelkat yi. da nga gis koo xam ne dala naan sëñ Abdoulaye man de dama am gàllankooru baat. sàngam ak sàngam fekk gàllankoor bi mu am. mooy liggéeyul baatam. gis nga sëñ Modou wax nga ko sànq. jàngkat kenn waru ko ëpp jom ci biir kuréel. amaana sax bu fekkee da ngay rajas. yaay xool maanaam sa baat kéem fa nga koy jekkoo nga teg ko fa. waaye bu fekkee kuréel la. amaana da ngay fekk ji ronu ki daaj. kon foofu jom rek a fa ne. jom rek wallaahi. du ma jug ci di ko nettali. Baye Moustapha Ndiaye bu Hizbut Tarqiyyah nettali na nee na bi ñuy ñaanal suñu son bu Mbàkke yal na ko suñu borom dolli ngërëm. nee na 8h ci suba lañ tàmbali. ba timis nee na mujj gi daanaka. seen baat yi doon dee di dekki ci biir. nga xam ne ku ko gën a jekku rek. ñi si des fekk si la.
bu baat boobu deewee benn fekk beneen dekki ñu fekk ci ko nga xam noonu la nee na moom bi mu jógee ci loolu yëg na ci baatam loo xam ni xam na ni ci bis boobu la ko amee kon nga xam ni mbir mi war nañ xam ne yombul kon yombul de wallaahi kon képp kuy jàng moom jom moom dafa war nekk ci yow waaye doo ne dama am jafe-jafe sàngam ci sama baat ba noppi yow mu leer ni yow liggéeyoo baat bi te fu ñàng mi ndax ñàng mu siggi moom xam nga ni fu mu siggee rek joma koy téye joma koy téye waaw kon loolu lu jar a bàyyi xel la léegi nag sëñ Modou dama bëgg ñu ñëw ci ki nga xam ni dafa am may am na may ndax may moom wax nga ko sànq suñ borom ay mayam amu fu mu yem am na koo xam ne mi ngi yëkkati xaside yi te lii ñuy wax ni yëpp daanaka moom du ko gàllankoor waaye kooku sëñ Modou ak lu ay atam lu muy gën a dem ndax bu sàggunut may googu mën naa wàññeeku waaw may moom xam nga loo xam ne suñu borom moo la ko jagleel loolu moom moo xam àpp ba mu koy yemale waaye nit ki bu amee may ci lu demee ni xasida yi maanaam dafa war a fexe ba xam may googu mu am lan la mu fexe ko téye ndax dafa am ñoo xam ne tamit maanaam bu leen yàlla mayee benn xeetu may yi loolu moom ci doomu aadama la bokk maanaam dañuy topp seen jàng di jàngee nu mu leen neexee rek amaana nag sunu borom nag dafa am lu mu mbiram moom dafa am lu mu bëgg mooy mbir mu ne dafa laaj teggin waaw li Sëñ Tuubaa di wax ci xaar ne fa kasatun an bi xayri adabi jaalibatu ilal aza wa temps bi maanaam mbir loolu nag ci mbir yëpp la loo bari xam-xam te amooy teggin ne dalay mujjee jëmale ci lor ak coono rek maanaam bu fekkee da ngay jàng te jéemoo xool charte ya mu laaj tey topp sa bar rek gëwuma nga mujjaale ko wala mu nga am ci mujj gu rafet waaye nag bu fekkee nag jàpp nga ni am naa may bi waaye nag may gi ma am war na mën a dolleeku ci ma fexe ba lépp lu mu laaj ci tegginu jàng ndax xam nga tey jii fi jàng toll dañuy boole baat yi ak yëg-yëgu jàng tey jii nit ki mën na am baat bu neex lool di daan cuune rek fekk ne baatam rek ko yóbbu muy daan cuune waaye nit ki mën na am baat waaye yëg-yëg moo ko yóbbee ci muy neexal xam ñaar yooyu dafa wute mag ñi yëg-yëg moo leen bañ na ko ba yëg-yëg la ñuy wax yëg-yëg moo leen dugaloon ci ñuy neexal kon neexal muy daan cuune yëg-yëg la war a doon yëg-yëg la war a doon maanaam nit warul doon lu ñuy programme du lu ñuy programme yenn saa sax nga dégg ay jànkat yu toog di foowantu noonu lii moom foo ma def ko maanaam fa nga koy waajal xamandi seytaane mi ngi ut pexe ci yow ndax mi ngi lay waajalal loo xam ne yow boo demee di nga ko defee noo xamee amaana maanaam la nga ca waroon am doo ko ci amee kon bu boobaa ndaanaan ngay mujj doon dootu doon di jànkat kon ndaanaan ak jànkat bokkuñu bokkuñu de ndaanaan dafa am jànkat am jànkat mbóot la dafa am pas-pas booy amee am doxin booy am sunu borom fekk si la ci loolu ba tey jii mooy misaal bi tey jii gis nañ fi ay jànkat yoo xam ne benn air rek la ñu am te moo ne ci la ñu waree àdduna dëgg la lu ko waral te moo ne tey boo doon déglu jàng bi mën nga ne sax lii moom ñi koy jàngalu ñi leen dàq baat gu fi foofu waaye tey ci la ñu waree àdduna dëgg la dugg nañ fi avion yi di ñëw waaw lu ko waral sell gi ak pas-pas gi la wallaahi waaw fa la leen tey jii da ngay xool bu ma ci yoon benn misaalu ku mel ne Cheikh Abdou Ahad Touré nga xam ne day mel ni ba mu yàggee xew day mel ni ñu ngi koy doog a xam tax moom jamonoy kan la dëgg la de koo xam ne jàngal na fi danaa la olofal yi may jàng sëñ Abdou Ahad moo ma jox ndigal li wallaahi ba mu dalay jàng kenn xamul kañ la sëñ Abdou Ahad jàngal sëñ Souhaïbou waaw jàngal sëñ Saliou jox na jàngal sa soxna May waaw jàngal xalifa sëñ Tuubaa yu bare bare yàlla na fi yàgg te wér léegi nag tey jii ku mel ni kooku rek day doy sëkk xoola façon jànginam ku ko dégg la lay njëkk wax jànginam daa sell la tey mën na fekk boo ko woon tey ci jotaay mën na ñëw toog fii léegi du xaar nit ñi ñëw wala déet moom li mu war a def lay def dem kon sell gi mooy ñëwaat sëñ waaw kon mooy ñëwaat maanaam lépp dafa am lu ko lal loo xam ne mooy dëggi nag mbóot gi koy téye nga xam ne boo ci demee rek pour nga am ci mujj gi rafet day yomb ndax boo demee ci Nahjul Qadim sëñ Alaaji Mbàkke téeram boobu mi ngi leeral jànkat sax warta bu mu yëg baatam rek ba tax muy waxtu wu ne ci jàng muy génn kon boobu mi ngi ñuy dawloo àdduna ndax bu ñu fàttee it ni li sëñ bay jaxat naan sëriñ bi day woote iblis it di woote ni ay ku nekk day ut fu mu yóbbaaleeg moo naka mu maanaam iblis moom it li muy jaayante mooy ñun fi ñuy teeloo moom foofu lay jéem a yàq kon nag ci ni ngay dëggoo ci mbir yi dem am na foo xam ne boo ci dëggoo rek iblis da lay daw
jàng nag mooy li ñuy wax jom jooju day tax jàng boo mënti dégg ñu naan la diwkat cee seen jàng bi waa bâche bi di rey seen bopp fekk ña koy jàng ñoom la ñu yëg kenn xam ñoo ko njëkk yëg ñoom yëg nañ ko ña ngay bëgg a dee metti na ci ñoom waaye tamit aalu nañ bu yàgg dëgg la li ko waral mooy maanaam xasida yi leer gi ci nekk ak maanaam teelu gi nga koy jéem a teelu di ko jéem a sellal booy jàng fas ci sa jom nga xam ne doo ci dugal dara àdduna di nga def loo xam ne buñ ko tegaatee da nga ne man lii kat xaw moon def naa ko ndaxte yëg-yëg moo la àndee loolu mag ñi nag noonu la ñu wuute woon ak ñun kon daal liñ ci wax borom may yi ñu bàyyi loolu xel ndax jamono toon fa bëri léegi nga gis ay jàng yoo xam ne wax dëgg yàlla maanaam dafa ndaanaane loolu daal waaw loolu nag maanaam léeg-léeg sax nga dégg ci ay way yoo xam ne waaw way yoo xam day génn ñàng dafa yéeme lool dafa yéeme lool tey ji yenn saa yi nit jàng deuxième daaju daaru neexal loo xam ne ci sëñ Masamba la war a la gënoon jekk ba nit jàng ci sëñ Masamba neexal ci loo xam ne ci daaru la waroon jekk waaw kon loolu yëpp maanaam li ko waral mooy dañoo topp baat rek waaye topp ñu jàng kon nañ fexe delloo si waat tuuti nag topp jàng te xam ne mag ñi li tax ñu andi loolu yëpp doon lu ñu tey ndax ñoom seen lépp ñun ñooy ne fi tey di xaaj ji di joxe ay siiñ ndax ñun barke bi fekk si nañu waaye ñoom yëg-yëg la woon ak ay bayit yoo xam ne am na lu muy làmboo dëgg la ñu yëkkati ko nga xam ne bu daan egg samp sax waaw ñoom ñëpp koy yëgandoo yaa ahla bari day mel ni woote la ñu yëkkati talabta rasulullah day mel ni mbir la boo xam ne sunu borom sëñ Tuubaa lam ci doon sàkku moo tax dañ ciy delluwaat maam bu ñu seetlu dafa am biir bu ñu delluwaat rek wala bu ñu samp rek boo xoolee ba ca biir boo bu fekkee maanaam am nga ci loo ci dégg tuuti di nga xam ne lii am na lu waral ñu màggal bayit bi waaw kon yooyu ñoom lañ daan doxee leen ñun nag barke bi moo ñu wuy si ba ñu am ay signes mën koo defee nu ne mën a systématiser daa ji ba mu ñëwaat kon nag nañ sant te gore tuuti nag te bàyyiwaat xel ni wax dëgg yàlla ñoom mbóot ak jox lépp sëñ Tuubaa moo leen mayoon lu ñu am macha allah kon sëñ Modou su ma la déggee bu baax kon daanaka mag ñi bokkoon na ci li leen mayoon ngërëm ci xaside yi lu ñu jàng daawuñu ko gestu lu ñu jàng rek fàtte nañ ko waaw lu ñu jàng fàtte nañ ko duñ ko gestu ndax benn yitteeg lañ ba noppi yëg-yëg bu ñuy ba noppi dàncu ne bu ñuy def wala neexal bu ñuy def ci njàng mi rek maam yëg-yëg lay doon yëg-yëg lay doon duñ ko programme yëg-yëg lay doon waaw moo tax ñu naqaree roy dëgg la fi mu ne nii jàng boo mënti gis ku roy mag ñi waaw dina am lu mu ci jël waaye mënta jël lépp déedéet loolu faat na jàng boo mënti gis nag boo mënti jël daa am luñ ci jël rek loo xam ne wala am benn ñu yàlla may ci kuréel gi ñu am yenn xeetu dégg yoo xam ndax nit dana am dégg goo xam ne dina dégg benn baat mën koo roy loolu day am lu mu ci jël loo xam ne bu ko waxee ci kuréel gi rek originalité boobu day gën di ñëw loolu mooy am waaye nag comme ñu roy leen moom faat na moom dëgg la bu wér du ci kàddu du ci dara ndax lañ doon jàngee la dëgg la waaw fa ñu tolloon ndax ay nitu yàlla lañ ñoom ñëpp wallaay la jaamukatu yàlla yuy toog nag xasida yi nag la kenn xamul lu mu doon rek waaye ñooñu moom seen tolluwaay leneen la woon kon nag ku bëgg a roy ci ñooñ dafa am nag fa war a jaar wax dëgg yàlla dëgg la mi ngi may fàttali rek ndeysaan waxi sëriñ bi Cheikhul Khadim suñu yaakaar teeg ëllëg ba mu waxee sëñ Massamba ne ko borom xasida yi moo joxe ndigal ngir ñu koy yëkkatil xasida yi waxtu njël nga xam ne loolu dafa sëñ Modou loolu kenn mësu koo dégg waaw nga xam borom xasida yi mi nga xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo joxe ndigal ngir mag ñi di ko yëkkatil xasida yi waxtu njël nga xam ne loolu lu doy waar la sëñ Modou su ma ñëwee ci question bi kon ki nga xam dafa am may warul ne am naa may rek dama ci yem war na kon bàyyi xel góorgóorlu ci pas-pasam ngir may googu di gën a ñoŋ saa su ne war na góorgóorlu itam bu baax a baax tamit ci tàggatu bi ndax sëñ Modou ki nga xam dafa am may ndax dafa war a toog rek ne am naa may kon répétition sax duma ko fonk déedéet loolu moom ndax am na jàngat yoo xam bu ñu xasee am nañ may maam dootuñu sonn waaw mooy li ay tàggatoo waaw mooy li ma wax mooy li ma wax rek mooy ndaanaanu gi mooy ñëwaat mooy ndaanaanu gi mooy ñëwaat ndax sëñ Modou xam nga ndax baat maay jéggulu ndax baat organe la boo xam ni at yoo am moom lay am moom la baat bi di am boo amee 40 ans sa baat am na 40 ans boo amee 60 ans sa baat am na 60 ans te li ñuy gën a dem sa kattan ak sa kàddu di gën a wàññeeku waaye nag hygiène de vie bi ngay am pas-pas bi ngay am jomu jàng gi ngay am
ak dundin wu sell wi ngay am ak sellal gi nga nekkee mooy tax yow say at raw sa baat nga mën nga am 60 ans sa fekk sa baat 40 ans la am waaw kon ki am may sëñ Modou wéyalal foofu ndax dafa war toog rek jàpp ñàmburam waaw loolu mooy li ma wax ndaanaanu gi mooy ñëwaat rek ba tey dalay yóbbu ci ndaanaan maanaam di nga yow sa baat bu neex bi rek nga topp waaye toppoo charte yi jàng laaj xam nga dañ wax kuréel ay nit la yu toog kenn ku ci ne dafa am lu muy jox moroomam loolu nag yàgg dajee koy yow andi ndax da nga gis kuréel goo xam ba muy tàmbali dañ naa la del jàng sëñ Mayib del jàng lii pour sa baat mën a maase ngay dem mu gi ñu ne nañuy jël ay daaju way ndax ñu mën a way ngay dem ba siyaag ñu ne foo ñuy jël daaju yoo xam ne dañuy mën di way wayu kaw daaj bi di maase kon maanaam mbooloo la boo xam ne ñooy dajaloo pour mën jëm fenn léegi nag bu fekkee da ngaa toog fi nga toog rek amaana boo ñëwee mën nañ la yóbbaale waaye la nga war a jariñ dëgg doo ko jariñ dëgg la waaw la nga leen war a jariñ dëgg la doo ko jariñ dëgg la moo tax maanaam nit ki war na wala lool boo xëy na dana doon may dëgg waaye dëgg moom la nga war parce que endurance bi nga xam ne lañ am ñoom waxtu wu ne di daje di répété yow nga toog sa baat dana ker goo xam ne bis boo ñëwee la ñu mën doo ko mën ak loo am may ak loo am may la ñu mën dëgg doo ko mën waaw léegi nag mën nañ la saxal micro nag xanaa sa baat fees waaye nag bu ñu la bàyyee képp ak jàng ci biir jàng bi la nga war a mën dëgg doo ko mën dëgg la kon ndax tàggatu bi du toog rek sa baat neex de tàggatu bi dafa bokk ci di àndandoo di répété di la mu laaj nga nekk ci sa giir dund fu ngeen toogee jàng rek bu ko defee ndax boo xoolee kuréel ñii seen baat daa neex ñii seen baat neexul ñii seen baat xëdd na ñii sew maanaam ñëpp dañu wute ñëpp maa sew ñu doon benn kon kenn ku ci ne am na fu muy xaar moroomam kon su ma déggee kuréel moom ràbb la loolu ñu naan sofalante kenn ku ci ne mooy li ma wax sànq moo tax nit ki li mu war a njëkk a def mooy xam baatam boo xamee baatam rek boo sofalante googu dana mën a xam ndax boo xoolee ci toogin sax duñ ñëw rek toogee nuñ neexee dëgg la dañ naan diw toogal fii ñaar ñii xëcc war ñoo dend ñaar ñii nangam diw nii war nga toog nii ñi xëy nañ tasaale borom sew yi ndax bu ko defee ñii di mën di jël ñii di mën ki ndax kenn ku ci ne xam fu mu mënee kon ndax da ngay dajale juróomi seen ñu dend déedéet da nga leen di tas fekk kuréel gi yaatu na da nga leen di tas wala juróomi xëdd waaw da nga leen di tas ndax fenn fu ci ne ndax am na noo leen dajalee boo yow mooy jàng mën nga ko bañ a seetlu waaye kii ci biti day xam ne fii mu ëpp doole fii dëgg la danañ xam ni it bu yàggee day mel ne lii dëbbee la wala aw te fekk ni doonu ko ndax ñi sew ñëpp war a jëlandoo bu ñu jëlee ñee bàyyi kon dëbbeeg aw lay nduru te moo ne dëbbeeg aw bu dee am sax am na sofalante yu ci am ci xeeti daal yi nii kon maanaam lépp dafa nekk loo xam ne jàppalante la ci biir jàng masha Allah jàppalante la kon nag nit ñi ñoo war a xam ni daal nit ki bu dee ba am ngànt nag ndax nit mën a am ngànt dem ba xëy na yàlla dogal mu nekkoon fii nekkatu fi nekk bitim réew waaye loolu ngànt la ndax suñu borom moo dogalee loolu ci àddina kon boobaa mu dem ba xam ni lii ngànt la waaye fa mu ne muy fexe di tàggat boppam di rajasu di jàng di wane ni tout le temps mi ci kuréel di déglu nag doon lu am solo loo xam ne tamit lu mën a yokk jànkat la waaw déglu nag yemul ci sa programme rek sa programme ngir nga mokkal ko la waaye déglu yeneen xeetu njàng yi ngir yokk sa niveau la ngir di mën a jël yeneen yu wecc ci ñeneen di ko tàggat sa bopp loolu tamit lu am solo tam li gën a mën a dimbalee jànkat daal mooy déglu macha allah sëñ Modou am na solo lool macha allah léegi nag sëñ Modou lan ngay wax ndax li nga leeral ci ki am may am na solo lool kon ki am may warul ne am naa may rek damay toog waaw kon su boobaa day indi woru waaye ki nga xam nag sëñ Modou amul may ki nga xam ne amaana baatam demewut noonu moo xam nag baat bu seññ la yor baat bu diggu dóom wala baat bu xëdd waaye baatam demeewul noonu te mu bëgg lool nag sëñ Modou bëgg lool du tàggatu répétition daanaka foo ko fekk mi ngi déglu maanaam bëgg ko lool ko loo koy wax waaw kooku nag moom li gën a naqaree lijjanti mooy loolu ndax li ko waral mooy loolu day dal ñu bari ndax tamit àdduna tamit dafa am loo xam ne yàlla moo ko ci def yàlla am ñii da leen jox ñu am xam-xam ñii mu jox la ñu am xaalis ñii mu jox la ñu mën a jàng ñii mu sant leen déglu kon nit ki loo bëgg am na ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla lu ñu bëgg du seen doonu jàngkat maanaam dana jafe waaye am na ñoo xam ne nag maanaam seen xeetu baat doon na loo xam ne bu nu góorgóorloo maanaam danoo xamagul seen baat danoo xamagul fi ñu mën a teg seen
ronnu jàng. waaye bu ñu nee ba xam seen baat rek. kon xam sa baat day ñëwaat day ñëwaat. bu ñu mënee ba xam seen baat rek xam ne kii. kat dana doon jàngkat rek. mën naa doon jàngkat rek kooku dana dem. waaye nag du déglu rek ndax am na ñoo xam tam dañuy déglu waaye ràññeewuñu. mën nañ déglu fii ba suba. waaye du tax ñu mën a jël ci benn jàng rey ko. wala du tax ñu mën a ràññee ni kat jàng bi nangam la kon déglu taxut a dégg. déedéet déglu tax dégg moom kon leneen la. waaw dégg leneen la dégg moom suñu borom da koy dimbalee nit. da koy dimbalee nit. waaye nag maanaam ci li ngay def tam bëgg gi suñu borom di nga dem ba mu gàttandoo la ak dégg. macha allah waaw ngay di dox ba suñu borom gàttandoo la. mu dab la am dégg mu dab la. waaye loolu yëpp day doon nag kon lu ñuy boole. mooy li ñuy wax maanaam bëgg-bëgg gi dala ciy dugal. ak gëstu gi. loolu mooy dem ba dimbali la dégg gi tamit fekk si la ci. nga mën a xam ba xam loo xam ne xamoo ko woon ci wàllu. ni ngay def ba mucc ci ba sa baat. la mu mëntoon nga mën ko. kon sëñ Modou pas-pas kon mooy lépp. pas-pas na sëriñ bi nee na pas-pas dina waral loo war a am ci at nga am ko ci benn fan. sëñ Tuubaa ko wax. wér na ak a wér pas-pas mooy lépp. pas-pas ay lépp. mooy yitte muy himma. mooy lépp waaw macha allah mooy lépp. macha allah moom yitte jure ndax moom sëñ Tuubaa. moom la yitte jure la rawee ñëpp. yitte jure képp la amoon. moo tax tey jii yemut ak kenn. dëgg la tey tamit moo tax ñooñam yemuñoo kenn. yitte jure rek la ndax murit ngay gis. fu jafe. ñu ne danañ fa def nangam te dañ ko fay def. nga gis jamono mel ni lu lënt lu mel ni li ñuy weesu tey lu mel ni wàllu corona. nga gis ñuy ubbi ay juma. taxawal université. Touba ca kanam jëf loxo mos ko jëf. waaw loolu yëpp yitte la. yitte googu noonu nag moo ñëwaat ci xasida yi. boo ko joxee yitte mu gàttanu la. waaw. ndax Sëñ Saaliw dafa waxoon wax ju am solo. ne ànd leen nag sunu borom ndax ànd ak moom jàppandi na. ndax moom boo doxee jëm ci moom. day waaxu jëm ci yow. nga daw jëm ci moom mun naaw jëm ci yow. kon sunu borom foo dox da lay féete fépp. kon boo jógee jëm ci moom. def yii ñu wax jéem ko sellal sa kem kàttan. da ngay xëy bis li lay def jànkat doo xam. kon loolu bëgg-bëgg la ak yitte juree rek. kon loolu ngay dénk ki nga xam ne amul may. moom daal waaye bëgg na lool bëgg na lool moom daal loolu laa koy dénk. bu dee sunu borom boole na ko ci jànkat yi. moom insha allahu taala bu ko gëmee. di ko sellal insha allahu taala dina xëy nekk jànkat. bu soobee yàlla dëgg la waaw dëgg la sëñ Modou ñaari poñ rek daanaka moo ñu dese. ci waxtaan wi. ki nga xam ne daanaka moom bëgg na lool. waaye dafa nekk jànkat boo xam ni amaana moom du déglu kenn. xam-xam boppam daf ko doy. sëkk. maanaam boo koy laabiré sa amaana day gis boppam. kooku loo koy wax. waaw loolu it moom la ma ci wax mooy. dama koy delloowaat tuuti rek. ci mu xam ni dafa am loo xam ne moom mën na sax yàqal nit ki. ndax àdduna lépp dafa ànd ak ñu di la wax. ñaar yii dafa bokk ci àdduna. conseil ak critique. nit ki mën ngaa wax te li nga wax mën na doon noonu sax waaye am na ñoom duñ ko d'accord. loolu fi lañ ko fekk. dëgg la li sëñ Bay Jaxate di wax ni doo daw ba raw ci merum nit baa nga jot ngërëmam. moo tax defal la nga mën yow loo mënul bàyyi ko. dëgg la maanaam nit ki moom waxtu wu nekk rek. dafa am nu muy doxee. ngir mën a mucc. bokk na ci nag maanaam muy jël mooy li ma wax muy jël feneen ak feneen. waaye nag jël gi firiwul itam ku jóg wax rek nga jël de waaye nag. nit ki dañ la war di la laabiire ndax du yaa xam lépp. ndax koo xam ne sunu dafa xam lépp suñu borom sàkk ko wala bokk ump nañu ñun. nit ki dafa am lu muy xam. te la muy xam am na ci loo xam ne sax manqué na ca te keneen xam ko. ku ne dafa am lu mu ëppalee sa morom ci xam-xam. waaw ci te xam-xam yi bokkuñu. dëgg la kon nag nit ki dafa war a fexe di déglu moo tax sax ñu naan critique baax. ndax mën ngaa wax loo xam ne baax na tey jii nit mën na seetaan kat. émission leeral zikrullah wala émission laabire jànkat yi. moom mu ne kat ni ngeen ko defee kat baax na waaye bu ngeen ci dolli woon naa nga mooy gën. am ku ne ni ngeen ko defee baaxul. waaye kooku da ngay di nga diglu waxam doo ci mer de. lu tax doo ci mer mooy. da ngay fexe ba la tax mu naan baaxul. nga jël loolu téeku waaw loolu mooy àdduna. kon nag nit ki fu mu mënti ne rek. maanaam na woyofal boppam te xam ni faw ñu di ko teg ci yoon. ndax ku ñuy teg ci yoon mooy jàll. macha allah waaw man daal macha allah sëñ Modou léegi nag fii poñ bi ci mujj. mooy wàllu sonorisation. ndax doon naa ci waxtaan ak benn mbokk taal bi démb. muy wax sëñ Yuusufa Cuun bu Touba HD. maa ngi koy ziar bu baax mook sëñ Bamba. waaw ñuy waxtaan ci ba agsi foofu. nga xam ne tey sëñ Modou sonorisation ñëpp xam nañ jamono day dox. jamono moo dox ba agsi foofu. ñëpp xam nañ ni jamonoy mag ñi daanaka bariwul woon. ba ci jamono sëñ Ablaye Ñang ndeysaan am na bés dégg naa ko mu naan amaana sax jamono ji nga xam ni mi ngi jàng.
bu jumtukaayu sonorisation yi meloon nii amaan na lu bëri dina ko ci dimbali moom waaw ba daanaka baatam du mën a àgg foofu waaw yaa na ko suñu borom dool li ngërëm moom it jàmbaar la loolu ci njàngum yëkkati xasida def ci lu bari itam macha allah waaye sëñ Modou jàngkat bi ndax mënul toll foo xam ne itam sonorisation ba muy jëfandikoo mënu ko nax ba mu yaakaar ni baatam àgg na fenn fi fekk desee na ko liggéey àggut fenn fi waaw donte nag sonorisation lu am solo la lu am solo jamono day dox ba àgg ca waaw xam nga sonorisation ak jàngi fa am écho ñooyam fi mu ne nit buy répété salle boo xam ne fa am écho mën na jàpp ne jàngkat la fekk dese na lu bari dëgg la waaye bu yéegee ci terrasse wala ëtt bu yaatu plein air ëtt bu yaatu di répété dëgg la dina gis faa yu bëri yoo xam ne ba mu ne fee gis ko woon dëgg la sono ci loolu lañ andi maanaam nit ki mën a jàng xam nga tey jii boo xoolee sono yenn saa sax ñu fesal koo xam ne ña ñu fesalul ñu la ñuy jàng ko dëgg la waaye sono day jàppale nag parce que bu fekkee sono bu neex la macha allah dina defar lu bëri waaye nag ndax ci jumtukaayu xarala àdduna yi la bokk fa la toll waaw waaye nag maanaam nit ki fexe ba sa kuréel maase lool moom dafa ëpp solo fexe daal yow fonk répétition ba am li nga bëgg dafa gën fi ma gën a ñëw sax sëñ Modou mooy ki nga xam dafa bëgg moom baatam ndax war na basé wu à 100% rek ci sono bi déedéet ba mën a ba loolu mën ko indi nax boppam ba mu foog ni baatam am na foo àgg fekk des na waaw loolu nax sa bopp la rek nax sa bopp la ndax maanaam ndax sëñ Modou am na ñoo am bu ñu amul sono duñ jàng de kon ñooñu kon kay xam nañu mënuñu jàng waaw kon xam nañu mënuñu jàng waaw duñ ci sawar waaw mooy li wax rek maanaam kon xam nañ ñi mënuñu jàng ndax kuréel gu maase moom wax dëgg yàlla fu ñu tegul sono ngay déglu te loolu kuréel yu bari mën naa ko cee jël misaal foo leen fekkee ñuy jàng nii maanaam dalay dàqal sax sono moo lay dàqal sa sono bi walla ndax maase gi ci am nag doo xam ndax da ngay ciy dégg wecc yow da ngay xam nakate ñii kat ay ndaanaan rek a nekk ci kuréel gi ñoo xam ne mën nañ li ñuy def waaye nag sono moom ca la bokk nag waaye nit waru ko bàyyi xel ci jàng waaw waaye sëñ Modou itam ndax jàngkat bi ni muy jàngee ci plein air ba noonu la war a jàngee ci kanamu micro bi waaw ni muy jàngee ci plein air bi noonu la war a jàng loolu moom li ci jiitu day tàmbalee ci daajkat bi ndax sono day nax nit yenn saa nga gis daajkat bu ñëw ñu ne pëkk bu sono bu daajee day kawe sono di ci jàngee benn instant baax na ndax comme booy dee génn sono lañ lay tegal kon loolu mat na nga am loo ci xam surtout maa daajkat bi ndax nit mën na ñëw rek daaj bi maanaam daa di xaw a sew wala mu naju te sono ñàkk gi mu ñàkk a tàmm sono moo ko andil dëgg la du xam nu mu koy nattee waaw du xam nu mu koy nattee foofu dafay te boo génnee li ngay répété boo génnee beneen dundin la maanaam beneen cadre la boo xam ne yow sa xel maanaam dafa am noo war a calculer xam répétition mën nañ ñëw di jàng tey bu ñu neexee ñu toj baati bu ñu neexee ñu def ne mais jàng boo génnee bay jàng da nga war a organiser sa jàng tàmbalee nànk di yéeg di xam ni ngay tegee programme yi xam ne bii kat su ma ko jëlee ndax yenn saa nga gis ko xam ne jàngkat boo xam tamit day jàng bu kawe ba affaire bi kawe mu jëlaat beneen daaj rek daaj ci suuf baat yi rësaat waaw yooyu yëpp nag maanaam ñàkk a tàmm sono moo koy waral kon ñaari sono bi mooy war nga ci mën a jàngat xam ne yàgg-yàgg da nga ci yëngu foofu boo demee can dañ la ko tegal waaye nag bu mu doon loo xam ne moom ngay bàyyi xel jàpp ni moo war a yor sa jàng déedéet yorul jàng kenn tàggat baat bi nga war a jiital loolu sax da nga koy dégg sax ay nit naan kuréel sàngam moo yow di son yi moo leen kii rek nangam sàngam déedéet waaye boo ñëwoon ba toog déglu leen ngay xam ne ndakate ay jàngkat dëgg la bu wér waaw yaakaar naa moom sono bi moom li nit ñi wax rek lay andiwaat daal dëgg la waaw léegi jàngkat bi sëñ Modou pour jeexal bu jàkkaarloog micro bi ndax position bi mu am ci micro bi bu fekkee rime la buy samp noonu la war dax ndax man dama ko seetlu ci yow jamono yële bi ñuy def plateau koor gi fii daanaka bi nga yoree micro bi ngay samp da nga ko xaw a sori tuuti te am na jànkat yoo xam bu ñuy samp daanaka dañuy sax micro bi waaw loolu nag moom baaxul sax seex googu bëri nañu laq micro ci loolu lañ ko laqee waaw ndax bu fekkee yuuxu dafa am doole bi muy àndal boo xam ne amaana mën nga ci gàllankoor micro jàmm wala son bi saturé wala son bi saturé waaw léegi nag boo bëggee mu gën a set maanaam soreel ki dafa mel ni enregistrement bi nga téye sa kii ak bi sori maanaam boobu moo gën a mën a jël que bi nga xam ne da nga ko seex ndax maanaam
loolu nag xelu doomu aadama lay doon rek pour nga xam nga bàyyi ko xel maanaam boo dee yuuxu nga xaw a sori tuuti maanaam ci lay gën a set li nga bëgg ci lay gën a jàppandi macha allah waaw loolu macha allah sëñ Modou yaakaar naa ni day waxtu wee ñu dab rek waaye sëñ Modou yaakaar naa ni mën nañu toog fii ba suba kéemaan la te daanaka duñu doyal ci jotaay bi man ak yow wallahi lazim te macha allah njëriñ ak xam-xam képp moo fi génn macha allah léegi sëñ Modou laata ñuy yëkkati jotaay bi nag dañ lay bàyyi nga barkeeluwaat geneen xasida rek waaw su ko defee ñu mën a yëkkati waat jotaay bi incha allahu rabbi bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli wa sallim barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wajhi ila kulli man taallaqa bi barakati qawlika ma kana allah yudi'a imanakum amin ya rabbal alamin innaka antal wahhab wadudukum li abadan bil wudi wal tahmini an dararin wa kati wadudukum li abadan bil wudi ولتحمني عن درر وكدي محوت عني اللذى والدرر مني تقبلت الحزان الدرر إلي أقبل جزاء باقي ما جزاء فرد السباقي كسبي توحيد ومدح للنبي عليه تسليما غفور للمذنب يغفر بجاه المصطفى لكل من أحبني لوجه مالك الزمن نافع بنفع كل من تعلق يا من هداني بالنبي واللقى أسألك الجنة بالمختار لمن يلوذ بهذا الستار لوجهك الكريم يبني كل ما طلبته منك وكل علمان لك ختامي موقنا بأني حل وحب فائز بالمن هديتني داية الوداد وليقدم اليد ساداتي ليتني في المصطفى قلوبا ولي بكل توصل الملوبا يجود لي كن فيكون منك بما يسر قد رديت عنك ضفت الكرام وخرايا طيب بجاي من سماته المطيب يقود للمختار والآل مع صحابي خير اليقين تمام على الذي رافقني في سير صلاة باخ ليقود ميري اكتب لمن أخذ مني يا كريم مزاملا بي ثواب لا يريم يا ربي يجعل المريدين ما في حزنك الحسين والشبل اجمال علم جميعهم نفوسهم بلا شيء يدر والمساع يقبلا اغفر لكل من إلي مالا وعن يدي لا تزحزح مالا نفعتني فانفع بي العيال يا من حوى الأمير والأقيال كن لي بما يفوق كل ظني يا خير مغن مدخف بالمن مد سلاميك بخير ودي لمن مهان رزاك الكدي مد سلاميك بخير ودي لمن مهان رزاك الكدي
allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al qasidati hazihi hisnan hasinan li kulli man ta'allaqa biha min an-nas amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëñ Modou waaw neex na lool macha allah wér na itam jërëjëf ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm xasida gii nga yëkkati suñu xel day dem ci suñu jàmbaar ja sëriñ Abdoulahi al Ahad Mbacké nga xam ni ñu ngi jëm ci màggalam incha allahu rabbi le 24 mai incha allah yan nañ ci ak jàmm waaw ba mën ko jëmmal incha allahu rabbi ndax moom it li may faral di wax doon naa ci waxtaan ak sama benn mbokk taalibe sëñ Moussa Kifi Sow maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcc waayam sëñ Abdoulahi al Ahad Mbacké mënu woon ñàkk ci yoonu murit ci lépp lu mu ci indi macha allah waaw kon nañ koy ñaanal suñu borom dolli koy ngërëm te màggalam gii ñu jëm ñu agsi ci ak jàmm ndax ku tudd minanul baaqil xadim fii mujizaati raaqil maxdum xam nga fa mu tegoon xasida googu waaw kon dañ lay sant bu baax ci yëg-yëg gi nga am ba yëkkatul ñu xasida googu waaw macha allah kon sëñ Modou yaakaar naa ni yegg nañ fii jotaay bi war a buuree waaw doyaluñ nag te xam naa ni mbokk taalibe bi itam doyaluñu waaye ñu ngi leen di digg deuxième partie rek jimmi jamono incha allah jàkkaarloowaat ak sëñ Modou incha allah rabbi waaw xanaa ñu bàyyi la rek sëñ Modou nga tàggatoo ak mbokki taalibe ak soppe yi. waaw jërëjëf sëñ Abdou Ahad moom kay daanaka dañuy santaat yàlla bu baax a baax ci suturaal gi ñu suturaal ba ñu mën a yeggale jotaay bi. waaw di sant bu baax ñëpp rek képp koo xam ne yaa ngi ñu doon teelu rek ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax di am mbégte lool wax dëgg yàlla ndax lii moom ku la woo ci kay liggéeyal Sëñ Tuubaa moom amoo payam kon dañuy di jëlaat cant geeg xéewale yëpp rek joxaat la ko àddiya di ñaan nañ ko bokk di ñaan sëriñ bi doolu ñu tawfeex te saxal ñu ci lii nag amiin saxal ñu ci xasida yi saxal ñu ci zikrullaahi amiin saxal ñu ci lépp lu baax loo xam ne gërëm na ko amiin ndax àdduna dañuy wax ni dara ëpp fi solo lu dul nekk ci lu baax te it li sëñ Bay Jax di wax ni lépp lu waay mën a bëgg rek maanaam te xam ni bëgg na lu baax xamal ni mbiram bonagul waaw neen looy mën a def rek def ko ci ak yiw ak baax ndax boo ko defee rek ndax nee na kuy jéemu yiw ak yéen a yiw mbiram bonagul kon nag dañuy ñaan suñu borom defal ñu ak baax ndax baax moo jafe kon yàlla nañu ko suñu borom dimbalee di ziar sax moom Mouhamadou Amine mi nga xam ne nag moo nekk ci technique bi ni ci caméra yi lépp liggéey bi di rafet wax dëgg yàlla waxtu wu ne dañ koy sant ndax ku gis image yi dañ naan ñu seen image yi leer na liggéey bi rafet na lépp annonce yeeg mi lépp jaar na yoon kon nag dañ koy sant di ko ñaan suñu borom wéral ko yokk xam-xamam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon ñi ziarit suñu buntu muy borom daaru Noreyni di ko ñaanal mu yàgg fi lool di ñaanal mboolem waa mañ ma an Noreyni nga xam ne fa laa jógee di ziar nag sama mbokk taal bi waa Nooru Daarayni nga xam ne suñuy kilifaa fa ne ay jànkat nekk jànkat yu mag di leen ziar ba ak mboolem jànkatu xasida yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ Modou Fall zikrullah wax dëgg yàlla duñu lott mukk ci fësal suñu mbégte bi ñu am biñ la dalalee macha allah nga nangul ñu ko waaw te it ñuy seedal mbokk taalibe bi yëpp di leen ni ma leen koy xewoon ci tàmbali jotaay bi jëmm ju ñu fonk la ndax daanaka jotaay bi ci diir bu gàtt laa ko wax mu nangul ma ko te loolu amaana ku amul ci yow cofeer rek daanaka du la ko mën a nangul ndax jamono xat na te it yitte yi bari na kon sëñ Modou ñu ngi lay sant bu baax di la wax ni suñu mbégte ci yow am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem waaw ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp ci topp gi ngeen topp seen jotaay bii di laabire jànkat bi waaw di santat bu baax di gërëm mbokki taalibe yëpp soppe yëpp bàyyiwuñ kenn waaye itam li may wax saa su ne suñuy jeexal jotaay bi bu fekkee ni dafa am loo xam ni wax nañ ko muy njuumte ñu ngi leen di ñaan ngeen jéggal ñu ko bu fekkee dafa am kàddu yu ñu wax itam mu nekk kàddu yoo xam ni matul ngeen mottali ko fa ngeen ne te xam ni nit moom matul waaw te it wax moom bu yàggee rek njuumte feeñ ci wala amaana mu kàddu gi ma bañ a mat kon ñu ngi leen koy jéggalu baax bu ñu waxee dara loo xam ni njuumte la wala ñu wax dara loo xam ni matul wala ñu wax lu ëpp ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di leen ci jox wàccuwaay wu gën a màgg di ziar bu baax itam ni mu ko waxee borom daaru Noreyni
waaw nga xam ni macha allah jëmm la joo xam ni sopp nañ ko lool macha allah wallahi lazim di suñu sëriñ xam naa ni sëñ Modou moom faw ñu ànd fa waaw ndax mosuma am tawféexu nag ziar ko waaye nag bëgg naa ñu ànd fa incha allah rabbi su ko defee ñu yëkkatil ko xasida yi waaw incha allah mu ñaanal ñu ndax gis nañ liggéey bu mag bi muy def ci ndaw ñi macha allah gis nañ itam ay kàddoom nga xam ne day jubbanti jamono macha allah kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba lépp li mu naan rek moo am ci lu kawe njottam ànd ko taalibe yëpp macha allah du ñu yëkkati jotaay bi yëpp mukk itam te santuñu waa daara Nuur Daay mi nga xam fa lañ bàyyeekoo di ci jiital jëwriñ Ahmadou Murid Cuun mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci bopp mbooloo mi waaw ñu ngi koy ziar bu baax di ziar alaaj sëriñ ba ak waa daara ji yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuma kenn macha allah ndax kenn ku ne fa nga bàyyeekoo amaana moom ngay tiitaroo waaye di ziar kullu daara rek bépp daara bu ne ci biir réew mi ak bitim réew maa leen di fekk ba fa ñu ne man ak sëñ Modou jox leen gën gaa màgg wàccuwaay gën gaa màgg yéeguwaay waaw ci barke Cheikhul Khadim barkeb xaside yi maa ngi ziar bu baax itam sama njabootuk bopp gépp rek bàyyiwuma kenn di ziar samay kilifa sama wayjuru jigéen soxna Koura bu Sëriñ Fàllu nekk New York maa ngi koy ziar bu baax nga xam ni du ma tàyyi ci di ko wax jàmbaaru sëñ Tuubaa la goo xam ni dara ñoru ko lu liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal soxna Jaara nga xam ne dara ñoru ko lu tabax ay jàkka ay jumaa tabax ay daara alquran joxe addiyee sëñ Tuubaa addiyee alquranu karim moom loolu rek ko ñor ñu ngi koy ziar bu baax di ziar bu baax itam suñu papa sëñ Boodu Kan moom it taalibe maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawan boobu nga xam ne moom it jàmbaar la lool te dara ñor ko lu liggéey sëñ Tuubaa di ziar suñu bàyyi sëriñ Baaba Kumba Cuun di ziar sëriñ Cheikhouna Cuun nga xam ni macha allah mooy suñu taawu kër di suñu kilifa ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam waaw di ziar mbokki taalibe yépp di ziar borom kër gi ni ma ko waxee sànq bi may ubbee di sëriñ Baye Ndiaga Guèye nga xam ne moom it ni ko sëñ Modou waxee sànq rek jiitewul liggéey ba noppi bàyyi ñu ciy wéet jamono yii ñuy wax ak yéen amaana dafee nekkul waaye bu fi nekkoon daanaka caméra yi moo koy téye di filmer kon nga xam ni kooku daanaka dafa ànd ak ñun liggéey bi ñu koy ziar bu baax di ñaan Mouride 24 jëm ca kanam ndax Mouride 24 kat dans l'univers de la Mouridia dañ ci bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa loo xam ni daanaka moom képp lañ ko ciy seereel moom sëñ Tuubaa te murid bu ko gis dina ci teg bëtam loolu lañ ko bëgg liggéeyal kon ñu ngi ñaan mbokki taalibe yëpp incha allahu rabbi ñu topp Mouride 24 abonné bés cloche de notification bi ngir lu Mouride 24 dugal rek ñu mën koo gis incha allahu rabbi ñu ngi ziar bu baax itam sëñ ko sosé mi nga xam ni mooy chef du personnel di ziar képp ku nekk ci télé bi di ziar bu baax technicien yi caméraman yi di ci jiital sëñ Mouhamadou Lamine Cissé mi nga xam ne bu ñu ko tuddee rek tudd nañ ñëpp waaw ndax ni ko sëñ Modou waxee jàmbaar la lool guddeeg bëccëg mi ngi ci li gën a ñoŋal émission yi mi ngi ci liy gën a ñoŋal plateau yi macha allah waaw kon ñu ngi koy ñaanal bu baax taxawaayam yàgg suñu borom wéral ko defal ko tawfeex ak taysiir kon ñi ngi agsi fi ñu war a yëkkatee jotaay bi di leen feddali suñu mbégte ci topp gi ngeen di topp jotaay bii di laabire jàngkat bi di leen jox dig daje incha allahu rabbi dibéer gii di ñëw juróom benn waxtu incha allahu rabbi wa aaxiru daaweehumu an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati borom Touba est-ce que borom Touba cey borom Touba moromantewul wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu